donc maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di kontaan si teewaay bi di nuyu waa Kër Massar ndaxte li ñu wundu li ñu taxawal Kër Massar mooy base bi Kër Massar la ñu am yéene tàmbali li nga xam ne mooy liggéey bi ñu am yéene liggéey pour Kër Massar suñu commune suñu département law dugg biir Sénégal incha allah di nuyu suñuy mbokk yi dëkk Sénégal ak ci diaspora bi tey li ñu fi andi dafa méngóog li nga xam ne moom la ñu tàmbali fii ak ay weer nekk ci di liggéey li tax ñu jóg ne dañuy liggéey fii Kër Massar dañ fi dëkk am fi ay doom ndax man loolu laa jiital dañ fi am ay doom ñu dëkk fii Kër Massar dëkk biir Sénégal ñuy dund seeni jafe-jafe ñu ne ñun mënuñu dëkk ci dëkk bi am loo xam ni mën nañ ko te fi nga xam ni fa la ñuy jëlee décision yi mënuñu fa toog pour influer de manière positive li nga xam ni mooy le bon déroulement suñu dëkk suñu bopp suñu toogee seetaan dañuy complice te ñun amuñu yéene nekk complice suñu toogee seetaan toppul ëllëg si biir suñuy doom danañu laaj yéen papa yéen yaay bi Sénégal doon mel ni mu mel jafe-jafe yi mu meloon fan ngeen nekkoon loolu tax ñu jóg dafa tàmbali ci mouvement de jeunes boo xam ni ñooñu jël teg ñu seen kaw ñu leen di tette di dem vers les populations di dund nag jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund li ñuy dund Kër Massar moom la ñuy dund Pikine moom la ñuy dund Tëngéej moom la ñuy dund Thiès moom la ñuy dund Louga moom la ñuy dund Kaolack moom la ñuy dund fépp ci Sénégal mooy lan mooy ñàkkum xëy d'abord loolu dafa am solo ndaxte nit ki amoo lu dul sa dignité te ndaw yi fi mu nekk nii ñi ngi jàng loo njëkk am sa diplôme soo amee diplôme am nga problème ndaxte xamoo fan nga jëm ak sa diplôme jigéen ñi man moom laay wax développement Sénégal ci loxo jigéen ñi la dem ndaxte ñoom ñoo organisé wu en association en GIE te kenn jàppalewu leen ci li jëm ci développement ñuy waxtaan ak ñoom gis yéene bi nga xam ne moom la ñu am ci liggéeyal seen gox liggéeyal seen réew wante amuñu une politique de développement boo xam ne elle est inclusive li nga xam ne moo am Sénégal ñu koy wax les inégalités sociales dafa war a dakk ñi am ñi ñàkk Sénégal amul Sénégalu borom alal ak Sénégalu baadoola benn Sénégal moo fi am loolu nag suñu responsabilité ñun tamit sénégalais ndax ñun ñooy tànn ñi nga xam ni ñoo ñuy diriger ñun ñoo war a organiser wu ñun ñoo war a mobiliser wu ba nga xam ni képp koo xam ni dañ la dénk suñu réew da ngay xam ni ñëwoo fi pour noos da nga fi ñëw pour servir les intérêts des Sénégalais loolu suñu responsabilité la tey li ñuy def mooy li ñuy wax l'appel de l'Alliance nationale pour le changement du 23 avril 2022 ñun appel dañuy woo waa Sénégal dañuy woo waa Kër Massar ñu jóg ànd liggéey muy ndaw muy mag muy jigéen ñu ànd liggéey ndax ñun liggéey lañu xam te liggéey lañuy woo nit ñi ndaxte nag Sénégal par parloo bi dafa doy dañoo war a tàmbali liggéey waaye si ginnaaw ñu tànn jox suñu réew ña nga xam ni li leen yëkkati intérêt suñu bos la du seen intérêt bopp ndaxte nag si dernière analyse bi ñun ñooy tànn nañuy xool bu baax ñan la ñuy dénk suñu koom ñan la ñuy dénk suñu alal ndaxte ñoom ñoo mën a suqali réew mënuñu xaar fukki at mënuñu xaar ñaar fukki at dëkk yi ñu tollooloon bi ñuy jël suñu indépendance raw nañu ñu ngi suñu kanam ñu ngi si ginnaaw lu bare développement nag soo koy impulsé da ngay jël les pans de l'économie yi nga xam ni ñoo la mën a jëmale kanam nga soxali loolu moo fi man ñi ngi jëm si ay jogante li ñu wax mooy nañu mobiliser wu nañu organiser wu pour ñu mën a def les bons choix qui vont entrer dans cette assemblée là suñu jógee si loolu ñi ngi ñëw si yeneen échéance mooy présidentielle nañu conserver la même dynamique parce que loolu dafa am solo koo fal téye nga ko fa juróomi at lu mu ndaw
juróomi at mën nga si changer le cours d'une vie réew di nga fa dugg mandat au président bi ñeenti at la si ñeenti at bi mu changer de manière drastique li nga xam ne mooy dundinu askan ñun loolu la ñuy xaar si ñi nga xam ne ñooy suñu leader donc appel dañuy def ndaw ñi jigéen ñi ñu ngi leen di woo ñu ngi leen di taalal loxo góoru Kër Massar ak Sénégal ñu ngi leen di woo ñu ngi leen di taalal loxo jigéen yi ñu ngi leen di woo ñu ngi leen di taalal loxo ndaw yi ñu ngi leen di woo ñu ngi leen di taalal loxo ndaxte ndaw ñi ñooy avenir u Sénégal jigéen ñi avenir u Sénégal seen loxo lay jaar suñuy kilifa suñuy papa mënuñu dem te ànduñu ak ñoom ndax ñoom ñoo ñu mën a xelal ñoo ñu mën a xalaatal ñoo ñu mën a ñaanal ñoo ñu mën a gunge de par leur expérience et de par leur esprit positif bi nga xam ne moom la ñu am ndax ndaw day xarañ donc ñi ngi taalal ñëpp seen loxo suñu loxo di leen ñaan ngeen jàppale ñu si li nga xam ne mooy liggéey bi ñu tàmbali ku si nekk foo mën ci nekk muy si Sénégal muy si diaspora bi ñu ngi la taalal loxo nga ànd si Alliance nationale pour le changement ANC on l'a pas choisi de manière fortuite suñu ne Alliance nationale pour le changement muy ANC du tànneef boo xam ne dañ ko tànneef nii dafa am histoire fii si Afrique te combat yi nga xam ne moom la mëne fii Afrique incha allahu rabi danañ jéem a mëne combat yooyu fii Sénégal ndaxte dafa jot Sénégal bokk ci réew yi nga xam ni dañ si war a fier li nga xam ni moom la ñeneen ñi di dund seen i réew ñu jox même opportunité yooyu suñuy doom ñu jox même opportunité yooyu suñuy jigéen jox même opportunité yooyu suñuy kilifa donc maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di leen gërëm ma war a ñëw ci déclaration bi en français boobu dama kii donc chers Massarois, chers compatriotes, mes frères et sœurs du Sénégal et de la diaspora, j'ai l'insigne honneur aujourd'hui de m'adresser à vous lors de ce lancement officiel de l'Alliance nationale pour le changement, en abrégé ANC. Le lancement de notre mouvement s'inscrit dans la logique des actes que nous avons posés et des initiatives que nous avons prises depuis un certain moment. Cet engagement fait suite à une longue période de réflexion, de mûre réflexion, de consultation, d'échange avec nos partenaires. Au finish, nous avons décidé, pour répondre aux défis de nos populations, de lancer un mouvement qui se veut national, en l'occurrence l'Alliance nationale pour le changement ANC. Un mouvement qui se veut fédérateur, un mouvement de rupture. Nous sommes une alliance de larges volontaires, de patriotes, de femmes, de jeunes, de sages et de tous ceux et celles qui veulent juste changer ce pays. En effet, tout est parti d'un engagement de jeunes Sénégalaises et Sénégalais ayant l'ambition d'apporter leur contribution au développement de leur localité. Tout est parti de Kër Massar, en réalité. Nous sommes allés à la rencontre de nos populations. Nous avons vécu avec elles leurs souffrances, leurs inquiétudes et des fois leurs humiliations. Nous avons vu le manque criard d'infrastructures, aussi bien scolaires, sportives, culturelles, et j'en passe. Nous avons vu la dégradation de notre environnement et de notre cadre de vie. Des pans entiers de notre économie sont laissés en bas. Nous ne pourrons même pas faire ici la liste de tous les griefs et des maux qui gangrènent notre pays, tellement la liste est longue. Mais, vous savez mieux que nous quels sont ces griefs et quels sont ces maux, parce que vous le vivez au quotidien. Nous avons apporté notre soutien à nos concitoyens avec nos moyens modestes. Nous avons essayé. C'est la raison pour laquelle nous lançons aujourd'hui notre initiative ici à Kër Massar. De Kër Massar, nous nous lançons pour faire rayonner notre action à travers tout le Sénégal. Nous lançons un appel à tous nos compatriotes, jeunes, femmes, sages, pour qu'ensemble nous nous engagions. Pour qu'ensemble nous puissions relever les défis du développement. Pour qu'ensemble nous puissions donner à nos jeunes frères et sœurs, à nos enfants, un avenir meilleur. Il nous revient à nous de construire ce Sénégal meilleur. Nous, militants de l'ANC, nous engageons
pour remettre nos pays sur les voies du progrès. Nous, militants de l'ANC, nous engageons pour donner à chaque Sénégalaise et à chaque Sénégalais la chance de vivre dans une société qui lui donne l'opportunité d'une bonne formation, d'un cadre de vie sain, d'un toit pour habiter sa famille, d'une opportunité de gagner dignement sa vie. Notre Sénégal ne doit pas être miné par les inégalités sociales. Il n'y a pas un Sénégal pour les riches, ni un Sénégal pour les pauvres. Il n'y a qu'un seul Sénégal. Il n'y a pas un Sénégal où certains doivent vivre dans l'opulence et d'autres dans la misère, à la quête de la dépense quotidienne. Il n'y a qu'un seul Sénégal. Donc je m'adresse aux jeunes du Sénégal. L'avenir du Sénégal ne pourra pas se faire sans vous. Ne vous découragez pas. Ayez de l'audace et gardez vos ambitions intactes. Donnez-vous les moyens d'atteindre vos objectifs. Ayez la patience d'un saint. Avec de l'effort et de la patience, vos rêves se transformeront inéluctablement en réalité. Nous vous tendons la main. Je m'adresse également à nos braves femmes, celles-là qui ont entre leurs mains l'avenir du Sénégal. Nous établirons avec vous, comme nous l'avons toujours fait dans le passé, un partenariat privilégié, un partenariat win-win. Il est grand temps que les femmes puissent avoir accès à une vie meilleure à travers la formation, à travers l'emploi, à travers l'entrepreneuriat. Nous vous accompagnerons dans le processus de financement de vos entreprises. Nous croyons fermement que le développement du Sénégal passera par vos associations de femmes, vos GIE et vos petites et moyennes entreprises. Le développement ne peut se faire qu'à un niveau local. Nous vous tendons également la main. Je m'adresse à nos sages, à nos parents. Nous prions le bon Dieu pour qu'il vous donne une excellente santé, afin que nous avons besoin de votre expérience pour faire face aux défis du développement. Nous vous tendons également la main. Nous ne sommes pas intéressés par les clivages politiques. Je le dis encore, nous ne sommes pas du tout intéressés par les clivages politiques. Nous ne sommes pas intéressés également par les idéologies importées. Nous ne sommes pas du tout intéressés par les idéologies importées. Nous nous ancrons profondément dans nos valeurs sénégalaises et africaines. Nous sommes des citoyens pragmatiques qui avons l'ambition de donner à nos populations les mêmes chances, le même cadre de vie que les populations du monde entier. N'attendons pas toujours des politiques qu'ils soignent nos malades quand nous en avons besoin. Engageons-nous, mobilisons-nous et organisons-nous afin que nos voix puissent compter, afin que nos élus sachent qu'ils sont à notre service et non le contraire. L'espoir de ce pays est entre nos mains. L'avenir du Sénégal ne se fera pas sans nous. Donc nous vous invitons tous à écrire une nouvelle page de l'histoire du Sénégal. Nos ancêtres, à travers le sacrifice, nous ont légué ce beau pays. Il nous incombe à nous de porter le flambeau très haut et transmettre à nos enfants un Sénégal de paix, de stabilité, un Sénégal dont ils seront fiers. Vive le Sénégal et que Dieu nous garde. Je vous remercie.